salaam sama gars yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen dalal ak jàmm ci suñu émission Sportcast 221 on est 4 malades de sport tey sax 5 lañ tey équipe au complet kenn manqué wul waaye ñëpp a ngi si biir waaw lii moom gëj naa am mais mi ngoog ñu ngi ñëw war a wax si Ligue des champions yi match première journée bi waaw première journée bi extraordinaire parce que joué nañ mardi mercredi jeudi te benn yoon bii rek lañ koy def si année bi su ko defee moom instant moom bëri na lu ñu war a wax quoi. mais ñu jàll si présentation yi comme d'habitude man la Mamadou Ndiaye ñu may naan Big Mo maa ngi ànd ak Cheikh Ndiaye ñu koy naan CJ naka mu. waaw what's up gars yi di leen ziar di leen dalal suñu épisode encore une fois dal leen ak jàmm waaw Ligue des champions yi moom ni mu tàmbalee moom neex na non sëñ Ibrahima fàttewul la de ci nga bokk de sëñ Ibrahima après ñëw wax ci Bayern aussi da ngay yéeg mais ala bàyyi nga continuer si présentation yi. waaw ak Mamour Insane lu bees naka mu. Assalamualaikum guys, maa ngi leen di nuyu Big Mo di teg numéro sala. Welcome guys to the Sportcast 221. ak ñëw leen gars yi wàll leen. wala bokk ak Mohamed Silla ñu koy naan 13 yow ñu ngi lay ziar. waaw Big maa ngi lay ziar nuyu di ziar ñu fekk ci feneen ñëpp di dégg ñi ci wërlaay bi. voilà ak suñu waajal Marseillais Sana Touré ñu ngi lay ziar yow it naka mu noo dundee défaite bi. maa leen di ziar di nuyu yéen ñëpp si live bi xam nga di nuyu CJ sama copain di nuyu Essa sama sëriñ di nuyu yow Modou ak 13 Silla waaw mi ngi nii défaite bi dund nañu ko si jàmm ak salaam parce que je suis fier de mon équipe. allez l'OM. ah waaw nañ commencé foofu kay benn yoon wala bokk Real Madrid mi ngi doon ci ak Marseille bari coow waa Marseille ñi ngi kaas ne dañuy sàcc ñoom suñu seeg Paris dóor la ñu ne Paris daa sàcc ñu seeg Real dóor ñu ne Real daa sàcc yéen daal chaque jour da ngeen perte ak équipe bu mag dafa sàcc quoi mais tey moom ànd naa ak yéen Real moom Ligue des champions moom xam nañ ni muy demee moom ñoom moom gars yi dañ ciy jàpp. voilà exact match bi man dama tiitoon quoi début parce que dama ne woon Real moo nekkoon favori à 1000% pour dire la vérité parce que sama équipe début saison bi ak coow yi fa jot a am ñëw xam nga Rabiot il nous manque ensuite Rowe xam nga joueurs yu bees yi ay nañ comme Paciao ak gars yi mais problème bi mooy que Aguerd tamit absence Aguerd mais problème bi mooy que sama dama ne joueurs yi bu ñu ñëwee yàggul adapté guñu quoi dina métti pour ñu jouer quoi tu vois après tamit ma ñëw gis Aguerd tamit du football affaire yooyu mu tiit si match bi mais sama copain Silla may na ma doole quoi nee na ma dara équipe bii nii mu ne ma sa entraîneur dafa aay di nga mu ne ma sa entraîneur dafa aay di nga def différence mais góob ma ko woon quoi mais après match bu mu dawee non waaw mais doon la parce que dëgg la mais match bu mu dawee match bi daw ma xam ni lii différence dina am quoi ma garder espoir mais si garder espoir boobu noonu nag laa xam ni que vraiment que sama équipe dina def différence après nag certes subir nañ parce que Real Madrid la biir Bernabéu day metti si ñëpp équipe bu mu munti doon mais fier naa si équipe bi quand même parce que daf nañ benn 2-1 normal tu vois. ak sàcc nañu suñu penalty. défaite kay normalul. nee na ko normal. waaw normal parce que normal ñu sàcc ma loolu kay amul problème adduna bi ñëpp yow mi sa yow bi moo tey d'accord nga dañ ma sàcc. Real moom ay sàcc lañ. d'accord nga dañ ma sàcc. Real moom. ñëpp dañ ma d'accord nañ. Real dugal na ma penalty boo xam ne du penalty ñëpp d'accord nañ du penalty. dafa dal si loxo si joueur bi dal ci loxom. te dafa taclé c'est normal. deuxième bi mooy Real man am naa penalty 1-1 dafa dal si loxo Militao ba pare dal si beneen axe bi ñoom ñaar ñëpp seen loxo arbitre nee na non amul dara. gëm si loolu moom du penalty bàyyi yooyu nag. bu fàtte Kondogbia non sama bopp sax sama quoi Kondogbia la wax. non penalty la non man d'accord ma de loolu tamit du penalty. non boobu du penalty. mais affaire du si Militao de si beneen axe bi dafa dal si loxom. waaw mais loxo bi nii la def loolu du penalty. déedéet Militao moo def nii. kee nii la def loxom dafa taalee ko mu dal si loxom. boobu de ñoom. waaw kon dama ko xoolaa vidéo parce que man boobu gisuma ko woon sama la waxee dem si guddi laay soog a gis ni kooku dafa laal bal bi nag. parce que ma gis Marseille di wax kooku moo def penalty bi. Militao nii la def quoi dafa protégé wu. mais dama nga xoolaat vidéo bi après mais à part ça yeneen match yi nice quoi. xam naa ni su ma recevoir ay. yow Aubameyang nga war a wax Aubameyang kaay jàkkaarloo kaay. non Aubameyang waaw dëgg la Aubameyang ak Gouiri mais yooyu yëpp amul solo mais quand même je suis quand même confiant quoi
xam naa ni tey gis naa Bruges nu mu def démb non nu mu def tey Monaco tiital na ma nag parce que dama yeboon Bruges dama ne Bruges su ñëwee bi naa ko Bruges jéem gis a defal mais tey Atalanta Bruges de équipe bu ndaw de. leer laa la. waaw mu daal loolu daal après dinañ ci dem après dinañ ci dem man naa ci wax ci Bruges Bruges gars yi kaa ci sous-estimé quoi. nu mu def Monaco tiit naa si quoi léegi man daal man xoolal comme kii nii dafa demee yàlla baax na quoi yàlla baax na après wóor naa sama équipe gars yi ñoom ak guerre gars yi fi ñu booloo encore. mais yow adaptation nan ngeen di defet di kontaan nii mel ni comme victoire nii gën ah. non parce que dañ ma sàcc du football dañ ma sàcc. yaa ngi continué de yaa ngi continué de bi baax na. dañoo sàcc sama match. mais Sana yow nañu wante dëgg mais yow. ban minute lañ kii nañ rouge Carvajal sax. centième minute xam nga. waaw mais Carvajal ñu rouge ko. 30 minutes 30 minutes contre 11 munoo fexe ba am sax occasion. benn occasion la am ci 30 minutes yooyu. d'accord naa amul problème comme lu ma la wax. Real sortait favori à 1000%. Nous tous on est d'accord. Real moo gën a baax équipe Real man budget bu mu am ak équipe bu mu am jarul may wax xaalis football la joueur yi la quoi joueur yi mu am rek Real waruloo sa nekk foofu noonu ba man ma koy dugal ba ñu egg foofu noonu. ay sàcc si am loolu moo nekkuloon yoon sax d'accord ngeen loolu essai gu Real la am ni match bi sax waruñu ko jox Mbappé Rulli lañ ko waroon jox góolu Marseille lañ waroon jox am match. sauvé na leen de. yow performance bi baaxul su fekkee yow sa gardien moo jël homme du match tamit. waaw moom laa lay wax man nee naa la man sama performance baaxul mais téye naa Real échec ba côté boobu. kon looy kontaan. yow da ngaa perte. waaw sa performance baaxul mais waaw mais sama góol dafa bokk sama équipe. góol si équipe la bokk si 11 jours yi la bokk. góol dafa war a différent comme yow tey Big Mo ni nga joxoñee Aubameyang deful dara exemple nga joxoñ ko. sama góol tamit noonu nga ko war a joxoñee ne sa góol def na différence parce que mooy sama góol si équipe la bokk. mais góol moo si génne tey Naples. waa déglu ma tey Naples tey lu leen may chance bu bëri ba encaissé ñu bii bu bëri mais seen góolu la góolu Naples bi tey lu mu génne si base dafa bëri. mun naa ne seen dañoo compact en défense quoi loolu. mais après non centre ma seetaan naa match bi centre bi góol lu mu génne bal lu mu génne centre dafa bëri. mais jéewul di maanaam Napoli jéewul match bi yëpp. waaw mais dinañ ci ñëw Napoli dinañ ci ñëw. waaw après dinañ ci ñëw. ñëwal wax ci match bi wax tactiquement Real kii Marseille après. ak Mamour yéen ñaar ñoo leen wax. lu bokk. Sana moom xol lay waxee. man ñoom avant match. Real parce que. dégguñu la bu baax de. amee dégg waaw. avant match bi man xamoon naa ne match bi di yomb ak Real Madrid parce que désert bi amul complexe quoi. équipe bu mënti yor que ça soit mi dem Camp Nou wala mu dem Bernabeu Etihad il s'en fout moom day jouer footballam te man dama gëm ni football boo téye bal bi rek mën ngaa créer action mën nga dugal te Marseille maanaam seen attaquant yi maanaam dafa am ay attaquant yu am technique très franchement ñett yi nekk ci kaw mën nañoo changer match bi n'importe quel moment moo taxoon ma amoon confiance ci ñoom après milieu de terrain bi moom décevoir na ma quoi Højbjerg ak Kondogbia mais Real moom mi ngi nii daal Real moom penalty yi daal moom xam naa ne moom bu ci amutoon dina métti ak ñoom. penalty pare Real Madrid. foofu moom amul maanaam ok ils ont créé beaucoup d'occasions mais comme ni ma ko waxee woon rek seen défense bi des na quoi Marseille bu ko gënoon exploité mën na sax am victoire benn instant mais mi ngi noonu match bi moom demee na nu mu demee indi na coow bu bari naa ne moom match bi ni mu amee coow yeneen match yi amu ko coow. mais voilà mi ngi noonu Marseille moom gënoon na mérito quoi au moins mu nil ci match bi waaw mu jëlee fa point quoi mais mi ngi noonu moo yàq match bi quoi très franchement. bon ak beneen match bu intéressant mardi moo nekkoon entre Tottenham Villarreal suñu ñaari sénégalais yi ñoom ñaar ñëpp a départoon Pape Gueye ak Pape Matar Sarr bon Pape Matar Sarr moom par rapport ak performance yi ñu defoon match yi passé xaw na kii mais Pape Gueye moom nga ni match la def Pape Gueye moom mi ngi woon fépp. mais finalement Tottenham moo mujj gagné 1-0 benn bii contre son cas la Villarreal dugal ci première minute yi su ko defee noonu la mujj jeexee quoi Mamour instant noo gisee match bi yow. super joueur sénégalais. waaw maa ngi nuyu waa yéen ñëpp ñu si laal surtout ñu ci suuf di tapete maa ngi nuyu waa bu baax na bon waaw dem nga laa match bu neex nag match niveau Ligue des Champions day neex c'est comme match ñaari équipe yoo xam seen doole dafa tolloo ku si ñeel ni Villarreal ak Tottenham bon ñoom ñaar mën nañu wax ne ñoom ñoo bokk même niveau quoi
comme ni ko waxee Pape Matar Sarr bi nga xam ne moom lañ gis ci yeneen match passé yi ak bii nii xaw na des quoi bien vrai que ne def na nag li mooy def joué na normal mais comme performance bi ñu tàmmaloon nii xaw na des quoi mais on a vu Pape Gueye boo xam ne nii niveau Pape Gueye boo xam sortie de balle yi récupération yi daw mi ngi woon fépp que mi ngi doon joué laaj beneen level quoi Pape Gueye moom macha allah quoi démb def nañ grand match bien vrai que ne gagné nañ leen mais match bi tamit neexoon na juste que man fi ma ko doon xaar dëgg quoi. Yeah, fi ma ko doon xaar dëgg match yi ñëwul foofu quoi parce que defoon naa niveau dina gën a xaay mais ñaari kii bi benn bii moo am après bon ñuy joué comme Tottenham rek man li may wax Tottenham moom saa yoo koy xaar du ñëw soo ko lu xaar fa lay ñëwee mais moom match bu neexoon naa yeah. waaw mi ngi noonu CJ yow nag noo gisee match bi ci performance su ñaari sénégalais non match Tottenham kii Villarreal kon man mën naa ni Tottenham nii wër ak li ma gisagun quoi ndax instant yàgg na ko di wax mais dute équipe bu jar a sóoraale quoi ndax genre match yi xam nga match Ligue des Champions déjà yombul ba pare nga ñëw teel a dugal ñee tamit ñi doon créer quelque chose tax kaa kii neex noonu quoi mais je m'attendais de plus peut-être mais genre match yi da kaa gérer quoi mun naa ni daa am ay match yoo xamante ni dañ kaa war a gérer Arsenal ay nañ ci yooyu mun naa ni te suñ demee moom maîtriser genre match yi tamit mun naa ni équipe bu jar a sóoraale pendant année bi yëpp fii di Ligue des Champions ak championnat yëpp quoi ndax déjà am nañ effectif am nañ ay boy yu tàng yu moom football surtout milieu terrain Bergval ak Pape Matar Sarr ensemble ñoom ñaar ensemble 30 millions leen jëlee maanaam te xoolal performance yi ñuy def te léegi ci milieu terrain bi amoon na kenn ku ma doon waxtaane mu naan ma yow entre Bergval Pape Matar Sarr wala beneen boy bi milieu terrain bi nu mu tuddee sax non Gray waaw maanaam kan ngi ci war a départ loo maanaam ñoom ñett ñëpp war ñoo jouer ci biir terrain bi kenn ci ñoom maanaam ñaar ñi dañoo war a xaar kenn rek moo war a jouer mën leen pourquoi lu tax maanaam Bergval ak Sarr mën nañ football ensemble même Sarr ak Gray tamit mën nañ jouer ensemble soo tegee benn Palhinha wala benn Bentancur ci digg bi kay. Palhinha kay jamono te ñoom moom moo war a départ Palhinha moom moo war a départ mais moom day taxaw. mais Bentancur bañkat la de. Bentancur su nekkee en forme tamit. voilà bien précisé su nekkee ci forme. waaw su nekkee ci forme tamit. dara dugg te aussi tamit kon ni ma ko waxee keroog tamit ci kaw tamit am nañ banc bu baax ndax déjà ñu départ nii keroog Simons Richarlison Kudus ñenn yi du Colomani nga am ko ci baa bi Brennan Johnson ak saison bi mu def daaw yenn saa yi nii ci toog ci baa bi quoi ñoom daal saa yi xanaa ñu bañ a am blessé yu bëri kan Mathys Tel waaw bokkul ci liste mais am na benn odo per tàng moom tamit non ñoom daal su leen blessure yàqul moom saa yi mu neen sori quoi am nañ quelques blessures déjà mais du blessure yu bëri quoi te du leen yàq lu bëri yenn saa yi nii donc on va voir lu ñuy joxe Pape Gueye comme d'hab rek costaud waa nga ni match moom tamit mais kii ñun ñi ngi naan Pape Matar Sarr fii mais Pape Gueye tamit mi ngi ci club boobu de meilleur milieu terrain au monde jamono ji forme. non. ouais soo ma doon wax 10 milieu terrain yi gën a nekk ci forme ins bi àdduna bi Pape Gueye ci boole de. waaw soo mënee 10 mais est-ce que bokk na ci milieu 5. est-ce que 10 sama bëriwul. non waaw 10 non ci 10 yi moom. moi je dis Pape Gueye Espagne il fait partie des 5 meilleurs parce que Espagne récemment maa ngi dagg wax bi nag ngeen baal ma de Espagne récemment gis naa ni Pathé Ciss mooy joueur bu gën a performant quoi
voilà. si bokk joueur na ci. yaa ngi seetaan di moom gars yi. moom bokk na ci. yaa ngi seetaan partie di 6 quoi. Non, partie 6 top là, alors top. Maa leen seetaan top. Mais Pape Gueye, je dirais Espagne, il fait partie des 5 premiers. Mais mondial, mondial, ça reste un peu, yeah. Espagne mi Logique, ne quoi. say ko Arda Güler ngay wax Pedri ngay wax Pape Gueye. te Arda Güler sax contre Marseille, c'est Pape Sus. Arda Güler contre Marseille moom moo tayle waa Real lu bëri sax. Xaw ma ndax seetlu ngeen ko. Même bii bi sax. bii bi gënul ci moom la ko këfee. mënul football ak Mastrantone loolu laa doon wax keroog ñoom ñaar ñoom ñaar dañuy mbëkkante ci biir terrain bi c'est ça le problème ñoom ñaar mënuñoo footballandoo de boobu Bellingham gaaw a ñëw Arda Güler jël aile droite. Mais en tout cas daal xam naa ne moom Pape Gueye moom jamono jii moom Espagne waaw mais mondial tamit il fait partie des grands parce que maa ngi doon seetaan avant-hier Canal Plus Afrique maa ngi doon seetaan ñoom Diomaye Camara affaire yooyu noonu moom ñu doon wax ñu doon débriefé match Bayern mais gars yi doon nañu wax si Pape Gueye quand même lu ñu wax si Pape Gueye yëpp c'était positif que Pape Gueye instant yii nii il est top quoi. Pape Matar Sarr parlons même pas Pape Matar Sarr moom léegi maa tuddee Fayaako laa ko tuddee léegi Fayaako boy. non. Pape Matar Sarr top. Pape Matar Sarr doo génne actuellement ak 3 minutes doo génne 3 minutes. non dégg nga lu ma wax dama ko yeboon man début bi bu ñu soog a dem bu ñu soog a dem Angleterre ba ni non Pape Matar Sarr lu muy def Angleterre Pape Matar Sarr amul doole comme Neymar rek bu ñu soog a yóbbu Barça ma ne amul doole mais xoolal tey laa illaa noppi loo na ma de. mais très kii Sana loo wax sama équipe bi nag sama équipe bi loo si wax Juve défenseur. non waaw baa ma njëkk si wax amul problème bàyyi leen après. lay aratu bu nangu loolu. yow bàyyi ko rek bàyyi ma njëkk si wax Juve moom Juve amul lu mu leen di wax xam nga amul lu mu wax Juve. Juve ils sont amuñu caractère. yëpp amuñu caractère. loolu moom dama ko nangu. yow waaw xaaral ma ñëw déedéet da nga wax ma mais ku mu daaneel yow tamit mais ku mu daaneel. voilà même mu daaneel. Marseille nga yab chaque jour nga xas Marseille. Juve si ñaari match rek si ñaari match Juve encaissé na bii yoo xam ne Marseille musu ko encaissé. non si ñaari match yëpp hors surface. déedéet maa ngi ñëw. déedéet da ngay d'accord rek. Juve match bee passé 3 la encaissé. démb mu encaissé 4. muy 7 buts si ñaari match 7 buts si ñaari match. 7 buts si ñaari match mais non. léegi dama dégg wax. mais 13 jàppale leen ma. instant jàppale leen ma. mais yow lay wut ku lay mën a jàppale yow doo wax li ngay mais dëgg laa wax. bàyyi leen ko mu wax tamit. waaw mais lu ma wax Juve bi am kese mais yëpp lu ma wax. xoolal sur 7 sur 7. non li nga wax moom ànd naa ci man mais non ba Sana nga laaj avion mais mu ñëw. non mais non bàyyi ko rek mais bàyyi ko mu may dagg nee na xoolal Juve bii mu encaissé la but la wala du but damay laaj rek but la wala du but. waaw mais danga may bàyyi ma wax nag saa yi. non mais but la mais encaissé nga kon amoo caractère boobu noonu côté défense erreur individuelle la yu si bëri ay erreur individuelle la ndax contre. te xoolal non mais erreur individuelle su amul but du am grand bi. non moom erreur day am but am. xamul dara loo si man da ngaa mën a changer défenseur yi amul dara. kenn day ñëw. 13. mi ngi ñëw déglu ma. instant notel leen ma loolu moom moo si boppam moo wax équipe am défenseur mi xamuñu dara. on est d'accord. kon xamoo dara kon sa défense xamul dara. Bremer ak Gatti Kalulu Kelly moom. non grave yaa ne sa défense xamul dara on est d'accord. défenseur yi xamul dara sa défense. maanaam waaw mais défenseur yi si 11 jours yi la bokk défenseur yi 4 jours la. mais défenseur. mais ku ay nit ñi di door 4 match nga 2 match nga bi yoo xam ne hors surface la. yoo xam ne ngay ñëw. mais grave. ok waaw waxal ma Sana baa ma noppi ndax xam naa ne sa défense su baaxul sa équipe bi kon baaxul dañuy dóor ndax fii équipe yëpp su baaxoon duñu dóor kenn comme man mun naa ne man tey. amaguma defet. waaw yëpp amagoo defet ay biiw feetaa nga égaliser amagoo defet ay biiw feetaa nga égaliser ay sànni tàttu nga am. Juve xoolal yow yaa tax yow sixième mooy yéen a tax man Juve doon ma xool seetaan noonu yéen a tax ren ma accro di seetaan ma si Juve yi nii di xool di gis. mais ay dafa may jàpp sax mais Juve. non suñu équipe bi moo bëri bayre nag. sa premier match suñu équipe bi moo bëri bayre xanaa ma Big Mo xam nga yow da nga wax
Lyon 12. waaw dégg ma rek ko sob waaw dégg ma mais moom du ma bàyyi ma wax quoi. du ma bàyyi ma wax ok comme ñaar ñii mooy loolu quoi. yow waaw bàyyi ma noppi. non bàyyi ma noppi garaaw. 5 mois benn la wax ci man. saa yi dama la wax Inter yéen ay morom ngeen AS bi moom tamit am na ñaari défaite. non man amul problème. man Eh, xam oui, moom dafa toog ne défense am baaxul kon man tamit mun naa ne man tamit Valérie moo may teel a match yëpp su ma neexee ma waaw wax. bilaay. mais loolu kan moo la ko fi bañal kan moo la ko fi bañal. waaw kon yow kon bu nangu ni ma ne la encaissé nga 7 buts si ñaari match rek nga ni ma non sama défense baaxul kon ma demee kon défaite bi mu am contre Lyon défaite bi mu am contre Lyon kon Valérie la. dëgguma la sax de ñun on est là pour analyser donc li nga wax nii ci analyse la bokk. loolu kenn du la ko bañal. kon football laa ko wax sax kon football laa ko wax. pare ngeen yaa football. pare ngeen waaw dégg oui ma pare ngeen oui ma. pare ngeen non man xaaral ma miit la tuuti mais Sana maa ngi jégalu pour ba ambulance bi jàll mais nañ wax ci match bi nag saa yi une heure de temps lañ waxoon de une heure de temps nañ wax ci match don't worry oui ma. match bi c'est très simple. Juve moo doon football. yaa ngi dégg après ñu dugal leen ñaari bi yoo xam ne défenseur mooy ñoo ne la am dóoral Kalulu moom il faut mu bàyyi axe bi di football latéral quoi wala muy football parce que am na technique ci mënul défendre Kalulu ndekete yoo Kalulu la ñu doon nax quoi Milan ndekete yoo ñun ñoo fogoon dañoo nax Milan rek Milan moo ñu nax Kalulu xamul dara Kelly moom kooku moom am na ñoo xam ne ñaari Kalulu xamul dara de saison bi ak a gudd moom moo ne Kalulu xamul dara de day jàpp. Kalulu daaw bi Bremer blessé ak ba saison bi jeex ay erreur rek la fa def ay erreur ba saison bi jeex dañoo amul chance rek ba ñu bàyyi ko fi. d'accord saison bi gudd na ñu ngi xaar Kalulu. Kelly ñaari bii la dugal dernière minute contre Inter mu dugal saa yi gars yi ya ngi wax fii gëj man mi seetaan ñaari match yëpp Kelly xamul dara Kelly bii am yëpp si côté lay jóge waaye Couto dafa bii bi mu dugal noonu donte foofu sax erreur digg rek loolu parce que warul encaisser bii ci potom waaye Couto dafa ñëw si Kelly mu perte bal bi jëlaat bal bi ñëwaat si Kelly di arrière rek ne ko kaay ñëwal mu door mu dugg dafa yóbbu quoi yow mënoo trois waxuma loolu de big kan bi yoo xam ne hors surface la chaque jour ngay bàyyi joueur yi di door mënoo ko bàyyi muy door ci surface bi day dugg bal bi day dugg mais c'est normal loolu école football lañ la koy kii suy door da ngay ubbi sa tànk nga au moins nga bañ ko may angle bu mu dooree koo may angle bu dooree pro boo may angle bu mu dooree day dugal bal bi c'est très simple te loolu ay erreur individuelle la loolu du question équipe de parce que coach bi loolu mën na si dara en fait. après man am naa question pour yéen ñaar Juventino yi man maanaam yi bu ma tàmmoon di gis rawatina Allianz Stadium foofu yéen maanaam pour ngeen encaisser fa bii rek problème la woon mais léegi képp ku fa ñëw da leen di dugal ay Lecce ay Parma n'importe quelle équipe bu ñëw da leen di dugal est-ce que tamit seen ADN bi tamit commencé leen ko perdre. parce que yow moom seytaane rek. may ma loolu. man nag. waaye. loolu sa fan quoi tey ba mu ko soog a toog. te ñun première deux matchs nga naan ay xaw ma identité xaw ma bu ñu sonal mais c'est bien quand même. tontu ko gaaw ñu jàll sinon fii Sidi yow rek lay xaar pour attaquer. mais nu may waxee. waaw non pour man nag peut-être xawoon na des surtout année passée ndax mun naan pour man Thiago moo tax xawoon na dindi suñu ADN boobu mais avec Tudor mi ñëwaat man xam nga lu tax ma wax loolu c'est vrai que démb xaw naa ko mere bi ñu dugalee 4e bii bi mi nekk foofu di jubilé ndax loolu du suñu wareef yow équipe bi boo xamante ne mi ñëw suñu stade ñëw mi ñuy door 4-2 ba dernier mi ñëw fexe ba égalisation rek ngay nekk foofu di jubilé suñ dugaloon 5-4 ma comprendre mu ni waaw gagné nañ mais Juventus Stadium ak lu mu munti demee moom foofu moom daa war a nekk suñu forteresse daa war a commencé niwaat identité bi ñëpp xamee Juventus ku fi ñëw di tiit waaw doo xam la ngay def ñi leen di dóor saa su nekk noonu la war a demee nag mais benn affaire nag bon mere naa ko ci David ak Openda tamit mu échanger seen position première mi-temps bi loolu mënuñoo football non mun nañ football noonu nag mun nañ ko de mun nañ football noonu rek mais c'est que fu mu teg David moo baaxul ndax moom daal moom bàyyi ko tu nekk ci kaw Openda ak
vitesse am doo ko bàyyi ci aile bi doo ko bàyyi 10 boobu moom mënoo ko comprendre boobu tam mais am na intelligence boo xamante ne nag dina mën a def ay change yu baax waaw Babacar maa lay ziar de ay changement yu baax nag di mën a changer jeu bi quoi def na ko gis nañ ko fi keroog contre Inter gis nañ ko fi démb tamit contre Dortmund non mais léegi moom lu des mooy xool li ñu war a réparer ñëw defaraat ko dem ndax kaw gi moom saa yi tarkala macha allah kaw gi moom xaw saa yi kenn parce que temps yi dañ koy teg baa moo tax muy football. mais gis nga voilà loolu la mais c'est Grova nag c'est Grova 11 minutes yi mu dugg noonu rek saa yi hop. Grova moom nekk gën a fort mu de. waaye li lañ sonn ren. Grova. gars yi kay am nañ problème mais Yildiz nga xamante ni ren mooy année confirmation. fi wax barki démb naa Yildiz moo gën a ay Arda Güler gars yi di mer. ñu ko gënee nii frère. 13 nga leen niil de. non xaaral mais 13 may ma daaneel kii moom may tag rek. mais voilà man kaw gi moom kontaan naa ci mais pour man problème bi nekkul défense bi de pour man milieu terrain bi la quoi man ndax dañoo manqué benn genre filtre boo xamante ni man comprendre mu lu tax McKennie yi koy teg ci aile bi quoi. milieu terrain bi à 3 milieu terrain à 3 lañ war a jouer au lieu même pas milieu terrain à 4 xaw ma milieu terrain à 2 doo comprendre milieu terrain à 2 saa yi foofu affaire yi foofu lay rombé de affaire yi foofu day romb rek day dem rek. loolu tax défense bi gars yi dañuy yaakaar ni défense mooy problème mais pour man milieu terrain bi la quoi. Kelly moo xamul dara rek. Tres dagguma la tamit quoi. mais man moo xam nga wax sa mbaaxu mu yàqul dara man damay wax dëgg quoi. Juve tamit ça se voit que am ngeen attaque bu baax comme li nga wax parce que suñu leen dugalee nu ñu def attaquant gars yi dañ koy lijjanti quoi ñoom nu ñu def nañ dugal tamit quoi. loolu tamit xam nga loolu ça se voit que genre équipe bi ñoom ñu ngi def effort di dugal quoi. loolu tamit lu baax la tamit si équipe genre nice quoi da nga gis équipe bi seen attaque baax na. parce que ñu ngi dugal quoi da ngay encaissé yaa ngi dugal loolu tamit loolu moom dama la koy waxal mais tey yow yéen doo leen wax dara lu baax si Marseille à part non Real Sacc. Real Sacc. waaw yow nangul nañ la Real daa Sacc. su ma amee non déglu rek keroog laa fi dóor 4 wala si wax ñu naan ay Lorient nga dóor loolu ngeen mel ay Lorient. Lorient nga dóor loolu ñaa day équipe. doo bàyyi. waaw léegi. garaaw mais naan c'est Soumane. mais pourquoi waa Juve. Arsenal 13. même c'est 6. 13 équipe bu 13 bi. Arsenal taay baax na. Arsenal dem na kër Atlético di tiki taka. doy na war. loolu coaching nga ñaar Arteta laal incroyable. ñaari changement ñoo ko génne ci match bi. Gyökeres moom gars yi kenn xamul loolu liggéey gis naa Henry di ko tiire di ko clash rek naan ko di ngay kiiwee nii sa contrôle yëpp lu ne mu dugg ci. en tout cas ñoom moom équipe bu solide la daal ñu waxante dëgg te yàlla tax. défensivement moom top aussi seeni remplaçant tamit waxi nopp mën nañ def job bi quoi. milieu de terrain yi tamit taxaw nañu mais man créativité bi nga xam ne moom lañ xamee Arsenal jamono yi moo xaw a manqué quoi. da ngay gis ni sax Eze ba léegi dugagul ci système Arteta bi parce que Arteta léegi dafa commencé rangal quoi benn instant donc dafay xaw a te maanaam dafay xaw a comment dire am na loo xamante ne si da koy dindi ci joueurs yi nga xam dañoo am créativité ku ci mel ne Eze ay Nwaneri bi mu doon wax ay Baumann duñ sax gis terrain mais genre joueurs yooyu pour man war na leen di impliquer de plus comme ni mu koy defee. Gis nga non du football newoon naa leen du football waa ji maanaam jël benn risque mais équipe boobu moom solide na quoi man nee naa Champions League moom mën na see sori parce que lii mu yor nii moom franchement pour nga dóor ko di yomb quoi. Arsenal pour mu encaisser bii problème bu mag la parce que seen défense bi maanaam beneen mbir la milieu bi tamit bu taxawee ñetti ñooñu bu taxawee pour nga dugal leen problème la. Athletic Bilbao moom dañoo ñaagal rek mais duñ dugal sans Nico Williams aussi non mënuñu woon dugal quoi moo loolu gis mu woon seen bii. donc Arsenal moom nii rek la mënoon demee moo waroon gagné match bi avant match bi commencé ñëwoon naa may gagné. mais loolu la wax ci Mosquera gars yi waa Colombie gis naa leen de ñu koy jéem a suufu de pour jéem ko woo balaa Espagne di ko woo. gars yi non mais. ndax mosoon nañu ko. suuf gars yi commentaire yi gars yi nee nañ Arsenal baaxul quoi.
Mosquera mosoon nañ ko Colombie UV mu bañ parce que moom Espagne la juddoo màggee fa et cetera waaye gars yi nee nañ instant yii nii Espagne comme que woo ko amagul match officiel gars yi dañ ko bëgg gaaw woo ci octobre bi balaa la Espagne. ci xamal leen de Mosquera bu ko Espagne woowee entre Kubaate ak Uysen am na kuy xaar de booy bi lee. man soo nekk Mosquera nag Colombie laay dem de. mooy gën moom. Colombie mooy gën quoi. mais boy bi lay solide ah. waaw non il est trop fort. gaaw la def waaye yow moom day récupérer moom même soo ko jàllee moom dalaa gën a gaaw dala fay fekk ay accélération la am de yéen loo leen di wax sama Arsenal bi instant CJ wala ñu jàll. Arsenal moom comme ni ma ko waxee rek équipe mënu leen suñu amoon jom tuuti am coach bu am fit parce que Arteta la mënul comprendre moom tam match yi ñu koy xaar day ñëw dugg si kanam taxaw mel ni musuñu football. da ngay dem ñoom ak City weekend bi. ñoom City am na ku ma dikkee de waaye damay war a liggéey xamaguma nag ndax dina am ku ma kóoba wala mais su nekkee am naa ku ma kóoba du fi bal de. mais Arsenal amuñu jom xoolal suñ ñëwee City dootoo leen xàmmee dañuy ñëw dugg seen temps taxaw fa nag bañ a jouer match bi soof xoolal contre Liverpool ñëpp di xaar match bu neex Arsenal ñëw mel ni mënuñu football c'est talent yi am kenn yoru ko si football si attaque saa yi défenseurs yi moom waxatuma milieu de terrain noonu xanaa seen attaquant point man laa mënagul d'accord mu jeex kii nii seen attaquant point nu mu tudd sax Gyökeres moom laa mënagul d'accord parce que wanaguma daal loo xam ne nii man doy na ma quoi xam naa ne buteur la mais tantaan su bal bu dawee day réer xam nga xalaat. Zoru CJ bi mooy ñëw Havertz dugal 20 bi CJ. mën nañoo ñëw ndoro point de vue quoi instant. waaw man loolu laa gis quoi mais Arsenal moom suñ amoon coach am si tuuti rek laa wax ñeme équipe bi man génn football ñeme risque nangoor ñoom bii. comme nañ fi ay équipe am na défense boo koŋŋ te Saliba football keroog de xalaatal. la ilaha illallah. sama défenseur manqué ko moom am na 8 défenseurs yu dëgër këcc. football la mënul. looloo tax doo ko dugal parce que défense bi su baaxee ama doo ma dugal loolu laa wax Juve loolu la manqué. Arsenal tey jii kenn waru ko mën a dóor. waaye Juve dañ koy bañ a loolu la ñu manqué. lu métti ci problème mais kenn mu ngi noonu. bon yeneen ñaari match yi PSV moo doon jouer ak Saint-Gilloise équipe bu kii Ousseynou Niang départ na football na 90 minutes yëpp mooy loolu équipe am moo mujj gagné mais PSV dañoo raté ba sonn say baari gay am na ñaari bal yoo xam ne si buntu kaay la ko fekk mu dóor ko fële militaire marocain bi bu PSV moom raté na ba sonn donc USD moom mujj jël kii bi gagné match bi bokk. Benfica Karabakh moo ko door këram sa tët li gars yi tax ñu indi Mourinho Benfica yow sa kër Karabakh di la door te ñoo mëne woon 2-0 de ñu fekk leen faak 3 non Ligue des Champions lee tax mu neex quoi ay résultats yu koo ngay am Karabakh di fekk Benfica këram di ko door 3-2 Karabakh daaw est-ce que am na victoire sax daaw est-ce que am na victoire ci Ligue des Champions bi gawuma ko de doy na waar daal moo ngoog match mardi bon suñu dalee ci match mercredi mais grave lu mu wolof Benfica semaine bii nii Benfica amuñu caractère Benfica même championnat dinañ jëli keroog. waaw boo tax ñu indi Mourinho gars yi loo tax ñu indi Mourinho noo gisee Mourinho Benfica dina def dara war. doo jéem a def dara parce que keroog bi woon stade sax waaw. parce que bi woon stade quoi. naa doo jéem a def différence pour jéem a sauver équipe bi quoi mais on verra. mais Mourinho dëgër na fit entraîner Porto ba nekk légende Porto ñëw di entraîner Benfica ak dawul coow de. ñàkk saison xam naa dafa bañ a mais Mourinho ci Benfica la tàmbale de avant muy dem Porto Benfica la tàmbale. c'est grave de légende Porto la de ndax Ligue des Champions bu ñu mujjee gagné moom moo leen ko may donc mooy loolu. bon mercredi amoon na yeneen match intéressant PSG doon na Atalanta 4-0 mais PSG italien lay jàpp di noggatu rek CJ PSG daa gis mayo Atalanta yi mu fokk ko Inter. loolu la foogoon nag. boo foogoon ni bleu noir leen naroon a sol. mayo noonu leen préparé woon. non mais 13 PSG gars yi PSG daa jàpp Atalanta fokk ko Inter. italien yi moom yëpp na leen moom italien bu mu si jàpp moom score la koy door score.
oui man de ragal naa jouer contre PSG moom. PSG jamono ji kenn PSG moom. PSG tegul équipe type tegul équipe type de waaw mooy loolu ah mi ngoog yéen noonu lañ gisee match bi kii Sana ñool tagg PSG comme que yow PSG moom doo leen may dara xanaa tey di nga ñëw kontaan wax lu baax si ñoom. ah PSG équipe bu mag la. waaw ko depuis daaw état yi amatuma lu may wax. jël nañ Ligue des champions même équipe bu mag la sama yoon nekkul aussi. joué nañ match bu baax daal xam nga joué nañ match bu baax match bu correct. loolu moom amatuma lu ma si wax quoi vraiment PSG Paris Saint-Germain c'est le Paris Saint-Germain. te seen joueurs yi dañoo gaañu de comme ay Varas wérul noonu de. joué na mais wérul noonu quoi. waaw ñu ngi noonu. Atalanta félicitations à eux quoi. Juric. Juric de du fi yàgg Juric. gars yi ngi kaas naan non Juric amatul équipe ma ne leen Atalanta équipe bi entre daaw ak ren changé lu bëri de mi ngi yor Lookman xuloo nañ ak Lookman ma dee leen duñ teg Lookman ñoo xam. gis nga moom laa la wax Lookman tamit instant bu doon may moom mercato bi dafa waroon dem quoi. genre bi tamit xam naa liggéeyul yenn liggéey bi xaw ma. am na ko ne PSG fait partie des grands avec un grand entraîneur. non copain bàyyi ma waaye yow copain PSG. mu tudd Real foo tudd Real tudd Barça mu tudd PSG loolu leer laa la wax. lan ki lay wax nii. par force. d'accord. PSG xam nga la bokk ne. Rii la bokk kañ si ma Rii la bokk. équipe moom mujjee gagné. normal. mais loo wax si biir Kvaratskhelia bi ah 13 loo wax si biir Kvaratskhelia bi. c'est la match PSG bi quoi. waaw c'est du nga ndam bi fële la toll fekk ñëpp doorbal bi fële non quel jour. yéen bi doon xeeb weya ginnaaw ma suñu mbalit dañ la sànni. ah weya tàngul CJ yow dégguñu la li ngay wax di kenn déggu ko. CJ dégguñu la daa tëj micro bi. CJ yéen ne seen mbalit bi ngeen ma jox seen mbalit bi gañe naa de seen mbalit bi moo dugal. si mbalit bi. du mbalit bi. waaw benn bii rek warul tax ngay nekk di kii rek. dugal na. en tout cas daal suñu mbalit la. dégg nga moom suñu mbalit la. dégg nga moom ne moo. weya sama mbalit bi nga jënd. sa mbalit bi jënd. mais xoolal parce que yow moo nekkul en forme rek. xoolal commentaire yi xoolal ci suuf xoolal Denzel. nee na à part vitesse amul dara. wax na dëgg de. waaw non amul problème. amul problème. mais kii Inter. Mbappé ngi nii Mbappé moom nan la nga xamee ñëpp vitesse nga xamee woon. mais Mbappé même sudul vitesse sax am na tuuti technicité saa yi dina dugal ba doyal. may leen ko loolu. Mbappé ñu tous. déggal. may leen ko loolu Mbappé dafa daw rek la doon. di ngeen bàyyi Mbappé Platini loolu la doon classé Mbappé tout le temps xaw ma ndax doon nga gis Platini time ko doon classé. Platini ne football Mbappé mënul football day daw rek. Mbappé il est le meilleur joueur au monde. gati daw mais comment il est joueur au monde. maa ngi quitté live ëpp na lii moom ëpp na. joueur au monde. yow Yamal dina fi nekk même Dembélé est plus performant. waaw yan Yamal Dembélé est plus performant que Mbappé. Mbappé moo leen mën. ok d'accord continuer. ñu continuer. Inter door na Ajax 2-0. ki doon xas nañoo wax si turam wala bokk. ki doon xas turam. jaar naa leen Denzel wax nga dëgg loolu moom fay nañ la. Denzel li ma yàgg xalaat nga wax ni. waaw delloo ziar Denzel man de si. ñu dul dëgg ñu lay ziar. waaw mais li ci dëgg. waaw gars yi gën nañ dase. waa ñu bàyyi. waaw non du loolu sax xam nga sama téléphone bi sama TikTok bi moo kii woon quoi ma changé woon call après sama compte bi avant ma koy récupérer parfois nag maa ngi doon dajeeg seen yenn vidéo yi ni di commentaire sax temps yi passé. dëgg la. ñu ngi lay gis de. ok yaa ngi si jàmm baax. yaa ngi si de. waaw alhamdulilah ma si jàmm baax mbaa yéen ñëpp yéen a ngi si jàmm. nice cool ñoo ngi doon wax si match yi. sant alhamdulilah. Inter lañ bëgg a wax ni Inter. yow sama joueur bi nga taf fii. kan turam mooy si suñu. daan koo xamante ni moom rek la bañ a gis. Marcos kii rek la bañ a gis. yow xam nga turam ay la xam nga ne man Inter mooy sama équipe.
yaa ngi yow bopp bi. Inter mooy sama équipe Italie. Inter mooy sama équipe Italie. yaa ñàkk équipe. a ñàkk équipe. Ah, ñàkk saa yu bi waxee moo war a loolu- supporter nag. saa yu waxee loolu moom moo dal sama kaw de mais Inter moom boo ku jàpp si moom wax dëgg yàlla nag du doo mais noo gisee seen performance moom ak Ajax keroog démb. moo vraiment match boobu daa fekkoon nag wax dëgg yàlla gars yi xewle. yaa ngi xew la ah. red yi. Li ma xamee woon première équipe bi. 13 jours ñoo équipe bu mag bi ah. Man nag première équipe moo soxla woon. jégalul turam ba pare ba nga wax 13 bala nga wax jégalul turam ba pare jégalul voilà. non man jamono ñu toll nii man ab Mohamed Eni la boo performé ma kii la ma félicité la boo performé ma dal sa kaw. yow barki dem lépp ci turam yëpp yow sañ nga toog fii. ça courant fan yii yëpp dama kaa jéppi woon mais temps yi moom moo tee équipe bi. non mais turam def fi dara ay mbokk ay chance fi dugal ñii sant ñu wax denzel ko xam ko di Marco daa neex tànk fene noogu neex tànk ñooñu nga war a jël dañ koy jël ci turam xam nga lu nekk problème daa yomb son entraînement am des na de daa yomb son trop ci terrain bi dama koy seetlu damay seetaan match bi day sonn man moo taxoon ma jéppi ko Birame au lieu que football maanaam janvier ba kii de janvier ba saison bi jeex daaw def fi dara jàpp terrain bi di dox mujj bi dama koy jéppi fi mu nekk nii nag damay ragal mu defaat même chose que mu defoon daaw loolu laa ragal mais ni mu débuté nii moom defoon na ko daaw déjà on verra noonu lay demee mais daal mi ngi noonu daal temps yi moom mi ngi ci forme mi ngi dugal boo équipe bi daal mais moom jour 13 sa waay jour mag la de mais li ma la war rek mooy problème ay entraînement moom des na trop turam bu defee action bu ndaw rek yaa ngi gis mu ngi sëgg mu ngi nooyi lu bari bari. foogoon naa ne man kese seen lool. jaaru si grand bi papaam footballeur bu mag la woon. papaam bokk na si défenseur yi dax football si histoire football moo tax xam naa affaire daa yóbbu si moom quoi jaarul ci métit bi comme yeneen boy yaa gën a xam mooy loolu. mais tamit am na lu mu ci bëggoon a yokk ñoo ngi doon xaar sama defet ginnaaw mardi ba mu ñëwee ñu niil. non Ajax tamit ñu doon xaar sama defet xam nga. loolu du match jàll. te demee perte. kenn fogu ko woon. yéen ñi mu naan kenn fogu ko woon ne Ajax da lay door kenn fogu ko woon voilà. yéen ñi kan moo si manqué. Denzel kan mooy sa équipe. Liverpool. kii nu mu tuddati Bayern moo doon ak Chelsea tamit le retour de Jackson contre Chelsea waaye mooy loolu saa yi 2 minutes lañ ko may mais instant lii du yoon quoi ah. waaw man nag am naa lu ma metti quoi foofu parce que tamit soit bu dara sax nañu sagal ba ñu jël 45. parce que dañoo amoon problème buñ bëggoon rek la mu xañ ñu ko quoi te man Chelsea dama am door nañ leen de mais des naa kontaan quoi. man bëggoon naa door leen ba duñ xool benn bët ci ñu ñëw fii da ngay jàppoo indi boo xoolee Jackson dugal sax au moins benn bii mais mu baax ay 92 minutes muy dugal Jackson mais Jackson au moins tànk na benn lob bi jaalul. dafa métti woon nag bu ma ko gisee dafa maa métti trop waroon ko dugal. Massi dama ko wàcc. dara non. sama gars Jackson waaw waroon nga dugg waay mais waroon na dugal Jackson su dugal dina def différence atam na sonal gars yi. mais c'est normal donc mën naa football TL bi sax donc soo bëggul génne Kane ok doo génne Kane parce que mënoo ko génne waaye. moom problème. mais non mais Kane mais Kane man bu doon may këcc bi Kane bu mu doublé noonu xam nga Kane doublé na mais soo demee ba si biir noonu par 80e minute mais Jackson quoi surtout nga xam ne Jackson match bi su duggee dina def lu dugalal. parce que day bëgg dugal par force contre Chelsea quoi. mais loolu Kane di ci mere xam nga loolu. non attaquant bu dugal 2 bi day bëgg a dugal hat-trick. non mais na ko may Jackson quand même xam nga loolu la may fàttali comme Guirassy rek ak këcc bi yow nekk attaquant nga war a bàyyi attaquant bi dugal nga ni non bàyyi défenseur yi dóor penalty xam nga loolu neexul si xol quoi. loolu la may Jackson 30 minutes. kii nii dégg nga yaa ngi passé ko premier jour bi ñu seetaanee Chelsea ma ak yow. ñu toog lan laa la ko may match bi ñu demoon contre Milan. waaw. yaa ngi passé ko lu ma la ko. ci Jackson. non ci Chelsea quoi équipe bi. équipe bi Chelsea. waaw Chelsea dañuy mais défense bi dinañ souffrir. non Chelsea amuñu défenseur Chelsea dañuy soog. peut-être ma ne la moom baaxaayam rek dinañ nappe si kaw bi waaye suuf bi lu ñëw jaar.
yàgg naa ko wax 13000. sëru law Barca ba dafa na de. Jackson la moom sëru law ba la lu ñëw day jàll. ma ne ko Chelsea mi dañuy soob tànguñ xaw ma sax nu ñu def ba jël ligue man ba léegi damay toog naan Chelsea nu mu def ba jël coupe du monde. yàlla moo leen ñoom coupe lañ mën ko waaw loolu laa la gën a niil Angleterre mais loo def ñu jël. Chelsea daaw à part biu Palmer bi daanaka amul occasion ah Bayern comme kuy foo kay xale comme kuy see kay xale non Chelsea beneen affaire. man de bëgg si ma bi su ma gisee si kenn Chelsea si boppam moo manqué ay joueurs yu am main quoi comme. yu am expérience aussi ay boy. marqué ci kenn. benn Cole Palmer la am ak kii ak Enzo te Enzo day. non kaw gi baax na de na kaw bu baax. kaw bi moom baax na kaw bi moom seen João Pedro boobu moom. waaw neexut a wax de mais dafa mën trop mën la def am fulla ak fayda tamit. mais te 13. sama goro bu ndaw quoi Chelsea day supporter. 13 dara wala kan moo fi red sax kan moo fi red si gars yi sax kan mooy red. ren moo am Kase fi red kay. yow après dinañ la jox nga wax dinañ la jox nga ñëw yow ak Denzel ci suuf kay yéenay red kay yéen. dinañ la wax nga ñëw yéen da ngeen a jële Wirtz ak Frimpong Leverkusen wax leen ñu indaale fonds yi dugal dernière minute ñoom ñoo ko indi waa Leverkusen ay garaaw nañ ñëw si mais Bayern from Leverkusen ah. gars yi indaale si de bëggoon naa nga ñëwal ma ci Bayern de. ndax am na ku daan wax naan compagnie di yor équipe bu mag. non daaw moom démb daaw xool a ba z. moom dalaguma si kaw compagnie bul ma sosal ren moom waxaguma fi lu ñaaw si compagnie wax dëgg fa yàlla. ba wax ma lay. waaw instant yi compagnie daa def 1 an def expérience xam nga commencé nekk coach bu mag dama koy nangul. analyser ma match bi bokk. match bi analyser ma. man kay analyse def naa ko Bayern moo mën Chelsea foofu du moromam sax. Bayern moo mën Chelsea yéen tamit. Chelsea équipe bu ndaw yéen Chelsea daal. mais nañ ñëw ci fin de match yi soit ko ci match bi nu mu demee et tout. waaw bàyyi CJ wax CJ ñëwul. te ñoo ba jàll ci Liverpool rek yàgg nañ ci Bayern de. 13 yow ñëwul ko. Bayern Jackson fii jàppal fii Chelsea bañ yàgg ci kay nañ jàll ci Liverpool rek. Chelsea match bu neexoon la Jackson moo jël suñu temps te warutoon sax jël suñu temps comprendre dañoo war a comprendre ne maa ko ci du UFC soit nañ ko respecté daal ci leneen match yi moom xamoon naa ni Bayern bu tee Chelsea du yàgg moom Bayern année bi Bayern 2012 la may fàttali quoi jamonoy Robert Ribéry maanaam buñ la attaqué yow maanaam dañ lay sëf maanaam duñ la may dara maanaam presque buñ lay teg sa kaw ak Kane bi ñu yor Harry Kane non c'est autre chose Olise fii imagine équipe bi instant Musiala néew foofu mais Musiala ba fi ne ñii fan lañ jëm ak gars yi kii di Bayern ak Barça moom bu leen gars yi bàyyiwul xel dinañ dugal ba daal année bi. Bayern moo mën Barça de ins bi Bayern ak instant bi Europe. moom foo ko toj. ay moo mën Barça de. ay moom toog quoi. moo fay nekk di may rek. amoo doon. ba indi waa à chaque fois léegi ñoo te Liverpool. Liverpool. nitu dëgg yow laay laaj yéen Liverpool lu tax yéen chaque match daal da ngeen di bàyyi ba dernière minute soog a dugal quoi man loolu laa bëgg comprendre yéen ngeen 5 match yi. 5 match yëpp après 81 minutes ngeen dugal ñetti match yi temps additionnel te match yoo xam ne yéen a koy compliquer seen bopp ba noppi ñëw di jéem a gérer dernière minute quoi lii mënul continuer de lu leer laa leen wax defagoo leen ci dara daaw ngeen gënoon taxaw voilà. waaw d'accord man damay wax si groupe man bokk naa si groupe Liverpool sax ultra red bu gën a presque yu gën a mag ci Sénégal bokk naa ci. mais damay souligner toujours que Arne Slot système bu muy fubal nii dafay am problème de défense day am problème pour ñu mën a gérer match bi lu ci bëri boo xoolee bu Liverpool defee dugalaat dafay wax Liverpool ne ko day wax joueur yi ne leen dellu leen ngeen taxaw. te dellu bi ñuy dellu noonu day mayaat adversaire mu jéem a pomper ci suñu kaw te bu pomper suñu kaw suñu défense Liverpool baax na xam nga défense Liverpool boo ko bëggee dugal rek dinañ jël leen bal bi ngeen yëkkati gars yi centre bal bi ci kaw kii mbëkk da ngay toog rek ñu dugal Liverpool Konaté loolu rek la tële bal bi ñu mbëkk ko ci kaw taf nga gis ko sa waaye mu def erreur mu def mbëkk boo xamante ne nii day delluwaat ci adversaire direct kooku en passe
mu dugal wala nga gis mu war a jël bal bi def benn sortie boo xam ne bal bi day génn tuus su sori nga gis mu passaat ko adversaire ci kanamam xam nga ñun bi yu bari yuñ jël yëpp loolu la problème de défense bi yëpp bal aérien la bal yu ñu jógee ci kaw dañuy am problème boobu te ñoom ay njool leen problème biñ gën a am tamit suñu milieu terrain bi bu démb bu nekkoon ne organisation am na fa dëgg contre attaque yi ñu doon am gars yi dañuy mën a am 4 ba 5 bi parce que contre attaque yëpp li ci manqué mooy placement yu baax parce que boo xoolee Momo Salah loolu la dàq gars yëpp moom bu contre attaque amee rek xam na fu muy placé wu boo pare mais yeneen joueurs yi dañuy par dañuy nekk ñoom kese fii am na ñu fi naan Salah tàngul de am na ñaar ñu ko fi wax nee nañ Salah tàngul. waaw tàngagul. nee nañ maanaam aayul quoi aayul dañuy wax moom day dugal rek ak di passe waaye du def dara. mais am na ñaar ñu koy wax bi am na ñaar ñu ko fi wax. mais kanaa ñooñu duñuy seetaan football yéen ñi seetaan surtout borom lu bulali ki nga gis noonu ku sol lu bulali noonu. waaw moom mooy wax ne Salah aayul loolu lay wax. non ku xam football dëgg est-ce que mas ngaa gis Salah boo ko joxee bal ci excentré bi lu métti da nga gis mu wàcce bal bi ci milieu terrain bi joxe ko si vraiment boo xoolee Salah da ngay xam ne un joueur dafa intellectuel dafa mun a football ci boppam. nekkul cadre li mënoon nag loolu defatul ko boo xoolee Salah lu mënoon danger bi mu danger woon ci biir 18 surface mooy nga fatt gauche bi pour enrouler bi mu dugg ci biir te Salah dafa xaw a mun droitier bi tuuti. nga gis loolu yëpp defatul ko mais Salah boo ko joxee bal carré nu ngeen mënti toll dina la jëlaat bal bi def ko ci milieu terrain wala mu def benn passe boo xamante ne vraiment dafay nekk passe boo xamante ne nii boo ko naroon a jox beneen joueur il fallait que mu nekk ñaari passe ñetti joueur mu doog a mën a jàll mais dafay def passe yoo xamante ne vraiment ay avantage te bu nekkoon ne attaquant yi buñ amee contre attaque bu nekkoon ne ñëpp am nañ intelligence bi mu am konoon Liverpool day mën a dugal bii yu bari démb. parce que boo xoolee organisation bu bari des na ci wàllu contre attaque bu ñu yóbbee bal bi duñ xam ni ñuy placé woo même Salah bal bu mu dóor poto Florian moo ko passe bi daa yéex li tax mu yéex moo Szoboszlai niñ taxawee ñoo baaxul bu nekkoon ne Szoboszlai génn na ci beneen côté bi côté contre bu Salah génn beneen côté bi nale konoon Szoboszlai mun nañ def foofu passe mu dugal ko wala Étiquette dugal ko wala ñu def passe direct ci Salah fekk na foofu libre na day ñëw rek. 13 mi classe Salah si commentaire yi de moog Denzel mi ñi ngi classe Salah si commentaire yi de. mais Denzel li muy wax nii. Gakpo kii mu ngi wax si Gakpo. non Denzel laa ko yéegal mais du ma koy yéegal léegi damay bàyyi bañ pare mu ñëw indi opinion am parce que sinon dañuy gën a guddal quoi te instant heure baa ngi dem. waaw non laa ko yéegal après laa ko yéegal. maa ngi ñëw si Gakpo problème bi mu am mooy. tënkal. gaa yi ñu ngi wax dafa soxor man dama ne mënul soxorul Gakpo lim man mooy génn dóor loolu la Gakpo man mais Gakpo si biir surface lépp day sëgg bu sëgg bi muy sëgg boobu nag moo tax du mun def passe day xàcc boo xoolee 18 wala bu ñu defee ralentir action bi da ngay gis 3 joueurs yoo xam ne dañoo libre suy jox dañuy laal rek caaxi xumb mais Gakpo day sëgg ci bal bi ba dóor tir bi sa du cadré wu passe ci biir 18 problème am su ko defaree léegi tey mu mën a nekkaat. non pour man Gakpo warul départ en fait parce que yow instant bii mënoo génne McAllister mi ngeen teg ba man d'accord ma de McAllister du joueur buy toog ba wax dëgg fa yàlla daa moo nekk seen meilleur peut-être Gravenberch. waaw dafa am lu xew. Gravenberch day football Szoboszlai day football McAllister dafa war a football jamono ji Wirtz mënoo ko teg ba parce que Wirtz joueur 120 millions te moom il faut mu muy football sinon du mën a adapté wu ci jeu Liverpool. Salah day football d'accord Isaac day football parce que Isaac moom tàmm na Premier League saa forme condition rek moo ko dese waaye su démb rek wane na fi ay quelques flash donc mooy loolu. donc da ngay teg Wirtz aile gauche nga teg Salah aile droite nga jouer 4-3-3 mu jeex man de loolu laa gis. McAllister li tax ñu taaj ko démb ci banc bi McAllister dafa def 3 matchs yu teglante yëpp tey nelaw rek mu demaat Argentine si trêve yi en même temps mu defaat match boo xamante ne nii kenn mënu laa wax loolu moo tax nag démb gisoo biñ ko idée démb li mu def match bu mu def nga ni match la def démb loolu moo tax coach bi jéem koo taaj ci banc mu ñëw mais daal démb bu Florian Wirtz doxoon bu baax ak Szoboszlai Florian Wirtz dox na mais Szoboszlai moo des Szoboszlai démb ni mu doon doxee ci yeneen match yi bu ko doxee woon konoon mun nañoo am lu bare Liverpool daal football lañ yëpp affaire am yëpp instant bii nii moom côté défense la te côté défense yëpp comme lu ma la wax rek
gis naa que ni am na manquement am na suudeewu biñ amoon ci diggante latéral yi ak défense yi dafa manqué te gis naa gars yi tamit déggoo des na lool même bu Robertson ñëwee sax si lay xaw a tane waaw mais Liverpool daal moom wax dëgg yàlla moom pour nga tenir ay moment de force moom sa waay kooku liggéey bu métti la. bon à part ça Atlético Madrid moom man li ma d'accord mooy mënoo 6 minutes ñu dugal la 2 bi yu ñàkk fayda na donc mooy loolu quoi loolu moom seen erreur la après ñëwaat nañ yore comme ni ñu ko defee woon 2020 dugal na 2 bi. mooy loolu Momo. waaw. Liverpool moo neex dugal léegi mais Atlético taxawul den Atlético taxawul loolu laa lay wax nii taxawuñu mënoo 2 minutes yow ñu dugal la 2 bi. xam nga ci dugal bii moom bu dajeeg Liverpool goot lay nekk. ci dugal ñaari bii. Llorente moo leen pattanoon 2020 éliminé la année Covid bi maa ngi koy fàttali de. moo defoon double bi moom moo defoon loolu yëpp moom. bu defee ak Liverpool bu duggee maillot rouge yi rek biir Anfield rek day nekk goot quoi loolu mooy problème. bon su dee mardi beneen match Olympiakos ak Pafos ñoo joué 0-0 Pafos moo nekkoon équipe bi kii nekkoon Moustapha Nam yéenay fàttali Moustapha Nam les larmes de Moustapha Nam moom Pafos lay joué daa mel ne ren joué fa de fa la nekkoon quoi ak kii Slavia Praga moo match nul 2-2 ak Bodo Glimt mais suñu waa ji Youssouf Mbodj latéral gauche insane saa yi gars yi garaaw nañ de gars yi jaay nañ Diouf remplacé ko ku mel ne Diouf. mais saa yi défendre mënu ko de yàq na ba doyal ci défense bi. amoon nag premier match la tey jii nga jël sa premier match Ligue des Champions tamit bi yombul quoi. il faut gaana nangul ko lool ba pare booy la 21 ans bi mu jógee Sénégal yàggul jógee Sénégal dem benn équipe boobu noonu mujj ko jouer parce que ñoom dañoo amoon problème administratif après ñoom si lañ ko récupéré. bii nekk premier match bu titulaire so mu dugal 2 bi which is very very good beneen bi défensivement des na ak dañ koy comprendre parce que premier match la nga ñëw jouer champion loolu pression boobu noonu am na ñu doon nekk bi pour ça mën so man moom directeur technique waa TV la Faraga laa bëgg a xam quoi ñoom nan lañ def bay récupérer booy ni chance booy Sénégal ci nu maa latéral gauche ñun soo leen fàttali ko baax dañu mus a am problème latéral gauche même kii ba ñoon jouer coupe du monde démb sooy xool Omar Daf lañ tegoon ak kii quoi amuñu woon latéral gauche dañoo mus a am problème latéral. mais actuellement amuñu. actuellement inversé la on a de très bons latéral mais même boy bi nekk Belgique tamit nu mu tuddati sax boy latéral gauche bi nekk Belgique. kan waaw Moussa Ndiaye Moussa Ndiaye jaay na ba ay ba pare Slavia dañoo am link ak Sénégal xam naa loolu man loolu am naa si preuve quoi parce que Abdoulaye Sima bu mu fay dem ak Khalifa Ababacar am na benn boy bu ñuy wax Babacar nekkoon na Slavia tamit ñoo xam nga ñoom Cambérène lañ dëkk noonu Nations Unies golf noonu je pense que am na benn agent bu dëkk côté boobu noonu parce que man fa laa dëkk quoi si daal Sow am na benn agent bu dëkk côté boobu noonu moo leen fa doon link quoi moo yóbbu boy foofu noonu dafa am ay quota genre Slavia quoi yu bëri am na ay boy sénégalais yu bëri fa dem ay test ñibbi si mais Sima lañ njëkk tee ak Babacar ñoom ñaar lañ fa njëkk jàpp tee leen fa quoi après Diouf ñëw après boy bi nii tamit te je pense que sénégalais yi tamit yu fa dem yëpp dem na résultat quoi kon kooku noonu pour mu amaat ay joueurs yu muy andi ça sera facile pour lui quoi gars yi dañu naan kii nañ ko andi quoi nice quoi kii suñu joxee joueur wóolu nañ ko tey en plus da leen di andi ay latéral gauche xam nga yu garaaw. non saa moom latéral gauche moom am nañ ci. am nañ ci pajal kañ. waaw ñun déjà bi année biñ gagné coupe d'Afrique bi. keneen ki tàngul de beneen latéral gauche bi tàngul de. Jacobs. tàngul de. Jacobs ay na de. am na mas yoo xam moom nga fay soxla de sama fay de. non Jacobs fayit kat la de. non Jacobs kay alhamdulilah bu ñu amee Malick Diouf mais Jacobs. waaw Malick keroog li mu indi si ko indiwaatee si baax la jëm. Malick Diouf keroog lu mu andi noonu loolu bu mu ko andiwaat de keroog ñëpp bii bi sax deuxième bii bi si moom la. gaa dañ ko bës bësaat ko. xam nga lan la kaay ma wax la confiance bu ëpp mooy rey joueur yu bari. confiance bu ëpp mooy rey joueur yu bari. grand est-ce que loolu confiance bu ëpp la. non confiance bu ëpp la
xam nga Malick Diouf ci liñ koy tàggee loolu moo tax loolu yëpp am genre match yooyu comme bul def yooyu noonu bul wane que ni da nga nekk benn latéral boo xamante ne da ngay yéeg di wàcc da ngay yéeg di wàcc da nga war a défendre tamit li tax ñu teg la latéral première priorité mooy défendre c'est vrai que lépp li xew léegi ñëpp xam nañ ko mooy latéral buy dem di ñëw mais latéral li la fa taaj mooy ngay défendre te nag xam nga comme gars yi moom comme nu mu la ko waxee rek dañuy teel a yëg affaire bi quoi loolu si la bokk mais daal na xamaat bu baax ay affaire am lan moo ko indi daal ci équipe bi ba pare mu toppatoo loolu. bon nañu ci match tey te tëj affaire yi ci dolli mu dolli ko ci rek mais moom man moo ma gënal Jackson de moo ma gënal kii kon de Jacobs de. bon su dee match tey xam nga lu dàq Jacobs lu am solo kay ma wax la xam nga lu dàq Jacobs lu am solo mooy centre booy bi fu ko neex la koy xel Jacobs moo seetaan Jacobs pour mu génnee bal ci 18 sax day koy def tout sa waay. mais Jacobs booy bi nag day téye bal bi sot xelli ko mu dem ba ci bopp attaquant bi sa waay. non Diouf moo daax a centré mais Jacobs techniquement il est plus fort ndax Jacobs mën na sax mu football milieu te am na technique bi te Diouf amagul technique boobu quoi Diouf centré la man ma noppi mën na taakale ma noppi am na doole loolu mooy sansam. mais su ma la wax rek lu ma la wax daal Diouf booy la 21 ans dina ñëw loolu du problème. Diouf booy la rek su bëggee yàgg fi su bëggee tamit nekk latéral boo xamante ne ni classe mondiale la moom damay fexe mu respecté point bi nga xamante ne loolu moo tax ñu teg ko fi mooy muy tey en même temps muy prouver bu baax ci wàllu défense. bon su dee match tey big match moo nekkoon entre City ak Napoli bon Napoli moom biñ leen rouge moom lañ pare si match bi gars man déjà man d'accord moom man Conte xaw ma combien Conte yow nan lañ lay rouge ngay génn De Bruyne nga xam ne mooy joueur bi créé sa équipe yow kay loolu mooy nañ ma dóor yow De Bruyne loolu la génnee De Bruyne yow sooy génnee au moins yow mën ngaa def 4 défenseurs 4 militaires bàyyi benn attaquant sa kaw loolu baax na waaye yow nga génnee joueur bi créé loolu moom amul sens après nag City moom mooy loolu Napoli sonaloon na City tuuti de ci première mi-temps bi waaye après bi la rouge moom City moom xala jaare dominer match bi. fu ko sonalee 2-0 fu ko sonalee. de Napoli am na quelques balles de avant rouge bi juste avant rouge bi noonu amoon na quelques occasions. kan moo dóor. kan moo dóor yow Napoli mi ngi doon yéeg di attaquer di. après mais seetaan nga match bi kan moo dóor. non man seetaanuma match bi la seetaan. waxal loolu. moom saa Napoli amul dara. ci biir match bi. ci boppam créé fa dara. bi leen rouge ba pare moom après lañ ci pare. waaye mooy déggoo ma de même avant rouge bi man maa doon seetaan match bi xamul sax fu muy taxaw ci biir terrain. moo tax sànq moo ko loolu moo tax sànq ma ne ko gis na li nga waxu roulé te Napoli seen góol bi moo leen si génne. waaw loolu seen góol mooy c'est normal. mais premier mi-temps la commencé. mais Oilun lii du matcham Oilun si fan. lii du matcham contre Salernitana ay sa solo. Big Mo de ma lay déggoo quoi grave bi. non Oilun lii du matcham parce que match bal bi du ñëw Oilun lii moo ko doon daal United xam nga United amul qualité bu indi bal bi si kaw. bal bi dina ñëw waaye moom xamul sax nu mu koy. protéger bal bi comme après attaquant yi ñu koy defee saa Big Mo CJ loolu mënu ko. loolu foofu lañ ko soxla woon. la rouge nga génne joueur bi ëpp technique bi créé occasion loolu lii du match Oilun en fait mënoo ko juger ci match bi. insaan en tout cas match bi Big Mo CJ lu mu la wax moom dëgg la ma seetaan naa ko quoi. Liverpool Tottenham nag soo demee su nekkee dem nga moom danga may vidéo nag da ngay xaar na bañ dugal nag. Liverpool su ñëwee fii mais Liverpool est-ce que dañoo dugal match boobu. ñëwee London. mais yow ku yaakaar ne Liverpool mën na dugal Tottenham fii. mais match bu neex la xam nga Tottenham musul nekk équipe buy taxaw ñàkk fayda moom day génn football moom. waaw ñoom de mooy loolu. mais CJ waxal ci match bi bokk analyser ñu dëgg dama tay may vidéo loolu kay force la. ok kan la ni Alan non seen match bi tey comme lu sport wax rek gardien Napoli bi moo leen ci génne borom si giñ boobu.
waaw borom sikkiñ boobu la tag waaye Milinkovic moom Conte moom Savic. def na erreur de man de man tey gisee tey lu mu Kevin De génne Bruyne tey lu mu génne tey lu mu génne sa matul lu mu génne matul 7 buts. man bu ma gisee Kevin De Bruyne génn damaa foogoon dafa blessé mais après si laa dugg si Conte moo yabaat Liverpool bi ma gis gars yi di wax Kevin De Bruyne gars yi dañoo génn tiit sax si wote City dañoo tiit dafa leen bett sax parce que dañ ko bëggoon tàcc Sana Conte yi lay def de su demee Ligue des Champions yi lay maye. Ligue des voilà Champions si wote non parce que si wote City dañoo bëggoon tàccul De Bruyne mais affaire dafa gaaw ba ñoom sax dañoo tiit tuuti rek lañ tàcc bu muy génn. Conte moo yabaat fi doon biñ ko rusé la de Paris parce que na lay xaar xam naa mi ngi xalaat match dimanche boobu moo tax mu ne xaar daa ko teel a génnee De Bruyne mu noppalu comme que moom mag la. mais ay ñu continuer heure baa ngi dem. heure baa ngi dem man kay xam naa léegi dama dormi dem doof de defi Monaco mais instant. mais non mais instant yow yaay nangu kii naan bi mooy grand match bi quoi grand match tey. dama koy nangu yaay nangu lool. parce que yow dama koy nangu. baax na. yow noo gisee. mais instant lan Monaco mi supporté. Monaco. non Barça man ay ci wut ñetti supporter. mais Ansu Fati di dugal quoi di leen may luñ jubilé. non mais ja Monaco mu fi doon ay Barça bu leen fàtte loolu Monaco day def non boobu dama doon defar. non mi jënd nu Pogba. instant man Monaco muy sama deuxième maanaam Monaco Barça muy sama deuxième club de mais dama la bëgg wax daaw Monaco chaque année dina def quelques sensations quoi. mais ren moom doo parce que yow kan mooy sa équipe Barça. non Sana lay wax Sana. non man Marseille mooy sama équipe ak Barça. yow xam gis nga eni yim jënd na 8 télé. gis naa ko. mais nee na kontaan na si jour moo tax tojul télé keroog. arbitre mu kooku day business de lu muy def noonu yëpp day business. arbitre waaw mais sponsor yi ñoo koy jox moom doful di. mais eni waxul lool de. Monaco am na ci wax. eni ndaanaan la de. dina am yeneen poste dina am poste yi gën a élevé eni ndaanaan la de. non eni di baax non daf ma neex de eni dama koy déglu non dafa dégg français dégg xol caam am na benn vidéo bu ma soxla benn vidéo bu ma soxla daa dof lu ba am xaalis rek dof lu ba am xaalis. gaay na Paris la supporter day soob rek. ba pare matériel la. non Marseille non. mais si match bi ñu wax si match yi. am problème nañu egg si match yi tëj. mais kii bi match bi ne wante dëgg Club Brugge gars yi dañ kaa xaw a sous-estimé quoi ndax man seetaan naa leen sax. billaay ay naanaan leen ndax daaw may ma daaw tamit niñ kiyee déjà seen match Juve boobu seetaan naa ko dem seetaan leen fële ci Etihad contre match City bi non match Juve bi kay saay beneen affaire mais match City bi première 30 minutes bi première 40 minutes sax mun naa wax ñu noon football lu leer de teg bal bi am ci seen kaw bi saay da yow gaaw dem sax ñoo ñëkk a dugal daaw dama affaire bi maa jaaxal mais c'est que ñoom ñi ñuy footballé la quoi maanaam mu ñu yeggali 90 minutes di jouer benn constant quoi di jouer benn pression bi ñuy jouer affaire ñoom ngir sooy xool sax même tey seen match bi deuxième mi-temps bi dañoo wàññat doole premier mi-temps bi nag lañ joxe lépp mais Club Brugge tamit bii nii ma gis ak expérience bi ñu am daaw bu jara sóoraale la quoi pour man neen dem match parage génn surtout man sama côté man Marseille bi war a football ak moom nii. yow seen match bi daan na tàng de. seen match bi moom daan na tàng de Club Brugge ak non Club Brugge baax na de mais Marseille pour man da koy duma man. non man fa laa ne damay am point. man moom match boobu 50-50 laa joxe. xam nga maa ngi ko wax CJ. ku nekk mën na dóor sa morom. du duma kenn. maa ngi ko CJ. ma ne ko fa laa yaakaaree samay point quoi mais tey mu gisee mu defara Monaco nee naa fii nii. yow Marseille déglu ma fi Sana. Marseille de 3 points la nar a am ci kii bi 3 points. ok enregistré ma loolu enregistré ma ko. bi kay dina enregistré. voilà.
mais kii si après bu ñëw naa ma non c'est-à-dire fi la xarit jaar de. non saa yi maa la ko wax ni fii nii tey. kii sport Marseille kan ak kan la am ku ko dese. Marseille damay man Marseille day tóor USC day tóor Bruges day tóor Sporting. Union Maa la ko wax. Insula sax da lay dóor. waaw. ok léegi ok ñu jàll ci marché bi. Ousseynou Diam mooy nekk. waaw d'accord ñu jàll si yeneen match yi ñu jàll si yeneen match yi. léegi am na benn wax si booy Sénégal ba pare. Leverkusen Lamine Camara Lamine Camara Monaco Leverkusen Lamine Camara. Copenhagen non mais man kay sama gars yi maa leen di bàyyaat seen ngeen yàggale épisode bi kay sa waa xaw. mais nañu wax si Lamine Camara bàyyil instant wax si Lamine Camara. nekk leen si jàmm waaye. 10 000 moo des. ok non kii bon dañ dem en ordre Leverkusen moo doon see Copenhagen match nul 2-2 Grimaldo ñaari match dugal na si 3 coups francs mais soxla nañ ke benn dóorkat coup franc professionnel de ci football bi léegi amatul de expert coup franc yi Grimaldo de ñaari match dugal na si 3 coups francs yi de mosuma ko gis moom 3 coups francs si ñaari match baax daa mën de. Taawaay daa mën de. bon bi mu dugal tey moo gën a garaaw bi mu dugaloon si weekend bi sax saa waay fu sori la ko def bal bi daa cas baar bi dugg non saa yi Fofana kay dama ne la gaucher yi pied gaucher yi ñoo mën fi baax def li ko neex. numéro bii kay moom coup franc bi du ko neex ngay def mais gis ngeen City Pep Guardiola da doon jaay naan day tactique di doon di maar mais gis ngeen léegi gis ngeen. waaw mu ne la doon jaay la est-ce que jëlul est-ce que Foden tey jëlul homme du match keroog nga di match la def tey tamit la. non Foden ren day football mais xam nga am na ñoo xam ne su Foden footballul ñu commencé di ruube waaye su Foden doxee moom doo leen dégg ñu wax si am na fii ñoo xam ne Foden rek la ñu bañ a gis waaye garaaw kii wax xam na kan la ki may wax xam na kan la waaye su Foden defee grand match tegale trois match def performance yu garaaw kenn du wax waaye garaaw am problème nañ dem rek. Foden joueur la de. waaw. man moom City laa faral dimanche. ñëpp City lañ faral ndax Arsenal daan na ñëw di yàqu match bi xam nañ leen duñ football mais kii bàyyi leen foofu rek. Galatasaray nag luñ def bañ door ko 5 ñoom ñàkk nañ jom de. Galatasaray xamul dara Galatasaray Turquie lay nekk di nokk équipe ndaw yi rek. xoolal weekend bi ku muy jàpp dina la tóor score xoolal rek mais su xasee boobu weekend bi jàll. ñoom chaque année noonu champion dañuy ñëw Ligue des champions. soo feneen basi démb xaw ma barki démb xanaa gisoo ko. mu ne yow ba fin temps 93e xaw ma ñu égaliser mais yow Turquie championnat mu bizarre mais Turquie bëri mafia mun jënd arbitre ak ñoo mën a jënd arbitre. mais 5-1 non. Zorim am ay Lemina ay Torreira ay Sané Gundogan ñu lay door 5-1 non dafa ñaaw ay Sanchez Osimhen sax tey football la blessé woon daa mel ni ay Jacobs Icardi ñooñu duñ deewu de momo joueur yooyu doo duñ deewu si terrain bi de football bi daa métti de ñooñu ay. waaw mais lii tamit yow Francfort nga xam ne joueur yëpp la jaay di la jàpp di la door. ñooñu lekk xaalis moo leen fa andi ñooñu pour football pour ay seen bopp. lekk xaalis moo leen fa andi 3 nga. mais keroog maa ngi wax si boy Leverkusen bi Uzun dugalaat na de saa boy boobu grand joueur la de moo tax ma doon naan Turquie ak seen attaquant yi ci kanam tuuti Uzun Yildiz kii ay ñoom Arda Güler boy yooyu Turquie waaw boy yi ngay cité noonu daal boy mun football leen Yildiz Uzun Arda Güler waaw yow garaaw ma ne la du garaaw mais chaque année noonu nii la ñuy def Ligue des champions mais ma laaj leen pour vous yan confrontation ngeen yaakaar ne cette année dina tàng trop yu nit ñi namm daal man moom am na yu ma namm naa Arsenal Barça moom xam naa loolu ngandi match la moom loolu moom bu amee moom loolu match la de PSG Barça tamit foofu dañ Paris Barça Liverpool Barça. c'est ñëpp kon Barça Barça dafa bëri bay rek quoi. Ligue des champions non Barça c'est que suy football nii day bëri ñoom dañuy dugal encaissé moo tax ñëpp di bëgg. yow déglul sport est-ce que xam nga ni supporter Barça mooy supporter yu dàq a wax ci supporter. tuubal loolu waay tuubal loolu. non tuubal loolu la ma gars yi supporter Barça tamit. Marseille wax waa Barça nag waa Marseille. mais grand sana laa tudd sana.
kaay ma soo wax la rombee Arsenal romb Marseille yow Madrid foo koy tege dama lay wax supporter yi nuñ taajoo de moo tax wax supporter yi Barça. laa lay wax nuñ taajoo gis nga Arsenal Marseille yow daa waxatuñ foofu Barça dañoo mënul jël rek Marseille waxatuñ de Marseille dama leen génnele Marseille moom bis ñu gagné woon Ligue des Champions àdduna bi football lañuy lem mu jeex Marseille waxatuñ de bis ñu gagné Ligue des Marseille duñ ko gaaw a gagné de ndax suñ ko gagné kenn dutu fi dégg. Arsenal ak Marseille duñ gaaw a gagné Ligue des Champions de. Marseille bis bu ñu gagné Ligue des Champions football am na lu leen fàtte wax am na lu leen fàtte wax tamit keroog su ma dem Marseille xam nga lu ñu def waaw xaaral moom may nag su ma dem Marseille xam nga keroog lu ñu def gars yi dégg naa waa Real gars yi dañoo calculer affaire yi quoi mais seen place yi dafa jeex léegi xam lu ñu def dañoo sol ay maillot Real toog si biir Real gisoo Vante mu dugalee supporter yi gars yi soo maillot Real yi ñëpp koo jug di jubilé ay supporter Marseille lañ booy dama ree ba sonn leen bu équipe bi undu lañ ay vrai undu mooy ñi ay undu lañ ko wax billaay ñuy leeral football bi mais en parlant de Barça ñoo leen analyser match bi instant noo gisee kii Rashford. waaw indil mi Rashford fii ma gis ko indil ma Rashford. Rashford kay CJ ko waroon fekkee CJ. Rashford daa sauvé match daa sauvé match bi dafa am solo mais gis nga Rashford bu dugalu doon tey dina dee ci banc bi tey match bi man moo laa doon seetaan mais match bi yëpp da doon perdre ballon yi passe maladroit passe yu bon la doon passe en même temps saa yu defee contrôle sax buñ ko attaqué mu perte balle mais daal gis nga bu mu dugalee bii bi doublé loolu moo defar match Rashford moo tax dugal am na solo trop. Jour confiance la Rashford ay période la quoi ay période am la am soo amee nekk ci confiance moom kenn ko téye waaye du yàgg. déjà benn match Rashford Rashford baax na ci kaw mun na mbëgg en même temps tir moom ñëpp xam nañ ko daa mun a dóor. non Barça moom ñëpp xamoon nañ ne moom ma ñëw avenir am ci Barça ak ci match bi lépp bi ñaari bi yim dugal sauvé na ko ci avenir am ci Barça mën na gën a am ay temps mën na gën a temps de jeu mën na gën a yokk bu baax à cause de 2 bi mais gis nga bu dugalutoon 2 bi tey konoon dina gis nga avant muy dugal 2 bi sax man nee naa Rashford mi changement bu ñëwee dina génn mais dafa def rek dama gisee mu dugal ma ne ko am na sens kii moom li mu perte tey ci ay ballon moom bu dugalutoon rek du baax si moom dañ koy waa Barça dañ koy génne seen maay ni taaj ko fële dem focusaat ci keneen. 13 yow noo gisee kii match Barça bi ak match kii bi Galatasaray bi boobu tamit. naan instant ñëw analyser match Barça bi match Barça moom xamoon naa ni moom day mettre rek mais Barça instant dafa sonn de. man non sonn ma de dama nekk ni sama computer sonn ma de mais yow kuy sa équipe kan mooy si équipe instant. Barça bon parce que man Barça ay Newcastle moom loolu du match opposition bi amul ko Barça man Newcastle foofu Newcastle tàng mais Barça am fa lañ ko mën a juger par exemple mu doon ko rek City ay kii ni Liverpool yooyu noonu quoi match yooyu ay Real Madrid foofu noonu nag opposition bi dañu nekk mais quant à kii des na quoi même nit ñi nag mën nañ juger ne ok Barça baax na mais pour man match yi di sax kenn du ko kii balaa nga koy juger dëgg mu am match ba calibre bu mag xëy tey jii mu nga war a jaayante ay Liverpool ay City ay Real Madrid genre Paris Saint-Germain équipe yooyu wala Chelsea mooy match bii di ñëw yooyu noonu nag mën nañ ko jouer mais Barça tey joué nañ gis nañ premier mi-temps boobu dafa moyen rek deuxième mi-temps bi nag par une exploitation individuelle bu Rashford moo ñu dugal ci match bi bu ñu ci duggee tamit après gis nañ ne attaque bi efficace comme ni mu doon demee occasion yi bëriwul doon xoolee bu baax. Rafinha doon na créer mais rien du tout Fermin fële lay toll di door nag sama bëgg milieu terrain mais dafay bëgg dugal comme attaquant yi loolu taxoon match bi xaw a jaxasoo tuuti rek mais si on continue comme ça li may wax rek dafa seur lañ manqué maanaam diwliiru fële Martin du mu mos a nangul daa rek nee nañ ma tàng na ay tour mais man du ma ko nangul. alors que tamit saa su ne ko mënee jaay dara moo gën a nëb man Barça dañu xam dañ yéen waa Barça xam nga alors que yow seen kon comprendre nga koy prolongé quoi. naa la ci déco la mais kooku amul je pense. Araujo année bi Xavi di jël championnat bi il était le meilleur défenseur au monde. non loolu la di gaañ rek mais à part ça moom Barça man xam fa laa koy xaar mu ñëw contre kii bi Paris bi ak Chelsea bi foofu noonu nag la ñuy xamee ndax Barça bi xamoon daaw ñoo
wala ñëw défensivement tamit tey gis nañ mais boobu match la de. mais aussi absence Yamal marqué na tuuti dara quoi. si c'est normal parce que mooy meilleur joueur Barça mais ay sentinelle Yamal marqué na fi quoi. moom jarul sa Barça mais vraiment instant sa passe nañ Rafinha bal yu bëri Rafinha passe nañ ko bal yu bëri da ngay xalaat ni ki lii bu doon Yamal la différence da si am quoi. mais Rafinha vrai leader la moom tamit instant bi moom depuis bi mu génnee ci crise boobu tey dafa jël Barça. waaw Fallou ba ñuy wax si Chelsea da ngaa daw da ngaa bàyyi ba ñu wax si Chelsea ba pare nga ñëw man du ma tontu waa Chelsea nee naa ñu gën a ñuul ci Premier League bi moo si gën a ñuul. nga bàyyi instant nañ tëj épisode après soo leen neexee ngeen continuer débat bi nañ tëj épisode bi. dernier match bi moo nekkoon entre Sporting ak Kairat Sporting door 4-1 Kairat équipe bu kii la Kazakhstan. je pense mooy ba première fois ñuy jouer Ligue des Champions mais Sporting moom instant moom taxaw nañ Sporting même bi Amorim demee ñuy continuer gagner. même championnat aussi ils sont forts. mooy championnat c'est ñu jël ko pied quoi. mais mi ngoog loolu moo nekkoon fait épisode bi xam naa di jaajëfal suñu intervenant yëpp Sana kontaan nañ. incha allah ñoo far gars yi ñoo far. mi ngoog maa leen bàyyi. jox leen rendez-vous à la prochaine. lundi jox leen rendez-vous. waaye Sana xanaa podcast bi nga ñëw rek. podcast naa ñëw podcast bi passé ñëw na yaa ngi fàttaliku. waaw gis nga ko ah. gis naa ko démb rek maa ngi ko doon sinaan si guddi. démb rek envoyé naa big moo si groupe bi. Instagram xam nga gis na ko. maa ngi ko doon sinaan quoi doon kan sama copain. même follow YouTube bi YouTube dem leen follow. dañuy dugal ay kii. YouTube bi follow leen ko quoi parce que man YouTube bi c'est intéressant vidéo yi fay dugal xam nga démb rek si guddi xam naa ne si équipe bi laa bokk mais démb rek toog naa di seetaanaat affaire yi man kese perso di rien quoi. mais photo boobu man looloo ma jaaxal sa photo boobu noonu. pourquoi jëlul nga def photo. non maa ngi amul problème. sa noot la. xam nga xam nga li jëntee photo bi. daa ay insaan nee nañ ko moo tax nga jël photo bi mënoo woon jël beneen. ban photo. benn photo boo. bi nga mel ak suba xaw ma. dégguma. benn photo boo solo maillot Sénégal nga nekkoon terrain di. non Big Mo dafay kaaj quoi. c'est pas grave quand même. non naa la envoyé sama benn photo léegi comme léegi nekkatuma footballeur quoi. léegi nekkatuma footballeur. envoyé ma photo waaye nag bul fi jaay ay jaay sa bopp nag di garaaw di envoyé photo yu garaaw. non mais man yow Big Mo yow gis nga man si réseau yi sax aw ma si photo man réseau yi sax dama supprimer sama photo yi. kon baax na. yëpp. mais sama gars yi rafet na xam naa ba prochaine fois incha allah. incha allah. ñu ngi bëgg jaajëf ah. ok jaajëf waay.